barke bu mag a mag sëñ ma Ndumbe borom barke bu mag la woon ñi jébbalu ci borom Tuubaa bari na sëñ bi amoon na ay borom barke parce que amoon na ñu dem ba am barke te sëñ Tuubaa nekk ci jaay am nañu am barke ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba kon amoon na ay borom barke waaye junniy dërëm wax nañ ni sëñ Ahmadou Ndumbe xabaar moo ko njëkk a jox te booba li junni man million tey mënu ko ba sëñ ma Ndumbe di jox borom Tuubaa junni la junni man million mënu ko tey kon faw barke tabbi këram ndax fa sëñ ma Ndumbe ji moo baax a ji wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi mbokk yi sëriñ bi nee na ku yaakaar Cheikh Ahmadou Ndumbe xabaar ma nga fekk bi Serigne Saliou Samb ñu jox ko addiya Cheikh bi te nee na ku koy joxe nag nga ci fas li nga bëgg. bi ma amee ñeent fukki fan ak ñaar moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ànd xam nga nag sëñ ma Ndumbe moom maam Cheikh rek ci pas-pas moom maam Cheikh ànd wax nañ ci ñetti junniy ndawi ñam ñetti junniy say mat yaari gaari xaalis sëñ ma Ndumbe maam Cheikh Ibrahima Fall mbooloo bi topp leen kenn xamul fu ñu jëm nekk ne ab sëriñ la ñuy wuti ñu tàbbi ci kër gi ki ñu njëkk a dajeel wax nañ ni maam Cheikh Ibrahima ko nuyu mu fay ko mu ne ko ki nuy wax Cheikh Moustapha Mbacké fu mu nekk ki ñuy wax Cheikh Moustapha Mbacké fu mu nekk nee na dongo bi tontu maam Cheikh ni ko néegu rang bee ngay seen ma nga ca ba ca wàlla mu ne ko demal ne ko sa baay bu baax ba ma Ndumbe Mbacké jàng ba ni ar teg fee jàng ma doxalub taalibe ak sa jàmm Ibrahima Fall lay duyoo dégg nga li maam Cheikh wax demal ne ko sa baay bu baax ba ma Ndumbe Mbacké jàng ba ni ar teg fee jàng ma doxalub taalibe ak sa jàmm Ibrahima Fall lay duyoo nga xam ni moom sëñ ma Ndumbe kenn lu gën mooy sëñ bu mag bi dem nga jàpp ni dootoo gis ku mel ni moom nga joxe ko sa bopp sëñ ma Ndumbe Mbacké moo njëkk a jébbalu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop maam Cheikh Ibrahima Fall jébbal ñaari jébbal yooyu Cheikh Moustapha am nga xam ni gannaaw sëñ Touba Cheikh Moustapha rek a am wërsëgam sëñ ma Ndumbe ko njëkk ba noppi sasoo ci Cheikh Moustapha téeméeri junni lu mu daa wuti di ko indil Cheikh Ahmadou Bamba mu koy wuti di ko indil Cheikh Mamadou Moustapha wax nañ borom Daaru Muxti moo ne ko woon ma Ndumbe demal wuti la nga daa wuti boo ko andee boo fi fekkut kim fi daa fekk koo fi fekk nga jox ko daañu wax maam Cheikh Fall ni ko
Ibrahima Fall wane lu yoon borom dara moo tee wax Ibrahima Fall wane lu yoon lëndëm gu gën a tar ga nga fi fekkoon ba ngay wane yoon bi moo amaat tey daal di sëñ Fallu sëñ Basiru moo mënu fàttali topp leen seen mag ñun askanu sëñ Mbàkke moo xajuñu ci néeg te lu am topp sunu mag ko may topp leen seen mag bu sunu mag gënee seen mag gën sunu mag bàyyi te borom Tuubaa kenn du moom moo tax waykat bi nee na Cheikh Moustapha niñ naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën yaaram du gam-gam lekk sagan yamu leen di bàyyi dañ la xulafaaw yi xaw naa araam ni sa bàyyi ba moo gën seeni sëriñ gën seeni bàyyi waaw ku toll ni si ñam Ahmadou Ndoumbé Xabaan ak ku toll ni Maam Cheikh Fall seen ñaari njëbbal yooyu ci genn bëccëg ma ni ku dul sëñ Touba attanoo la Cheikh Mamadou Moustapha ko amaat ba noppi ñoom ñu dara ko ba Cheikh Moustapha taxaw Maam Cheikh Fall dem te ñetti at yee sëñ Ndoumbé dem ci juróomi at kon ñoom yoon bi tàmbali bi yoon bi ñoom la wax naa la léegi ni la moo daa sotti li borom Touba te yoonu murit xewul moom sëñ Ndoumbé moo ko daa sotti li ba gànnaar te yoonu murit xewul kon tàmbali bi yoon bi moo Cheikh Fall intervalle yoon bi mooy foofa mu naqare moo Cheikh Fall ndax noo ànd jëblu ci Cheikh Mamadou Moustapha ba noppi taxaw ko mu ëllëgee noona lay demee li tax bu ëllëgee noona lay demee mooy Cheikh Ahmadou Bamba lu leew li mu daan jëfandikoo di ko jox waa këram ñu koy jëfandikoo Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan la ko sasoon loolu rek doyoon na sëñ Ndoumbé nga sëñ Ndoumbé yi ñu koy waxal yëpp bu ko defutoon dañu wax ni sëñ Touba li war a jëm ci jamootam ci xéewal sëñ Ndoumbé la ko sasoon muy lu ñuy dunde loolu doyoon na sëkk ku ne xam ni Cheikh Ahmadou Bamba peppum ñam bu mës a dugg ci biiru ku mu meññi lu leew pepp ñam laa la wax bu ma sa dugg ci gémmiñu ku Cheikh Ahmadou Bamba meññi lu leew la pepp ñam boobu te Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan la ko sasoon bi muy dem ci géej gi Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu ay taw lanu da leen nañ ni dénk naa leen yàlla seen borom ak seen baay Cerno ni sëñ ma Ndoumbé li ñuy dundee yow laa ko sant kon doy ñooñu mu bëggoon ñu wutu ko ñooñu mu bëggoon ñu taxawalal ko jumaam ji defaral ko dëkkam bi ba mel nii ki mu sasoon li muy dunde bi mu absenté ci Sénégal kooka war na noo xam ne ci yoon wi la bokk koo ci boole ci la bokk koo ci boolewul ci la bokk mooy si ñax mu Ndoumbé Xabaan bu santoon neneen lu dul Mbàkke sax ci yoon wi la bokk léegi moo jëf loola kon mu mel ni sëñ Mara jege na ma ñoo ngi wàcc foofu kàddu gi di leen santaat bu baax di leen gërëm maa ngi wax ni solos ñëw bi dëgg sax du waxtaan bi Serigne Modou Mbacké noo ngi lay ziara bu baax noo ngi ziara sëñ Cheikh Badar solos ñëw bi dëgg solos ñëw bi dëgg mooy sëñ bi xam ni rek xol du sonn xol du màggat te li ñu fi indi mooy bëgg guñ ko bëgg ak yëg guñ ko yëg bu nekkoon fu gën a sori fii danañ fexe ba dem te duñ ci am benn coono suñu yaram bu ci yëg coono parce que suñu xol moo ko def lool xol mooy contrôler doomu aadama xol moo ëpp doole nit suñu xol moo nu def lool li mu def lool sëñ jiite ñoo ngi lay ziar bu baax di ziar sëñ Diop mu ne nga xam ne mooy Serigne Soxna Rama moom it di ñaan yàlla barkeel seen njaboot ci barke Seexna Ahmadul Xadim maa ngi leen di balu xaq bu baax sëñ Mamoor yal na yàlla bàyyi la fi yàlla fi yàlla bàyyi sa bokk yi sëñ Talla yàlla na ngeen fi yàgg téwél ak sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha ak mbooleen ñi ngeen bokkal noo ngi ñaanal sëñ Ibrahima yàlla guddal fanam te wéral ko ñu yàgg ko fee fekk mu yàgg noo ñaanal yàlla di ko nangu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba barke sëñ Ndoumbé Xabaan barke Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo leen meññi jërë ngeen jëf ngeen baal ma xaq li ci dëgg yëpp nag man la lu ci jub sëñ bi la noo ko koy sant te koy delloo jërëjëf. jërëjëf Samb. jërëjëf Serigne Saliou Samb wax naa ko léegi ci tàmbali bi ni fii ci paas màggalu Laylatul Qadr li sàkku jataayam bii tey ci guddig Laylatul Qadr gi ci réew bi ni mu toll kenn xam kenn du yow. fi ne nii bu jógee fii day taal otom bu ci Dakar ndax ku jàpp tali xool Masaalikul Jinaan nam mel te programme boobu moom nii nañ ko boole kër waaye wëllëri woo am ak sëñ Mamour nii dégg nga ni mu ko wax am koog Serigne Amady nii
moo tax mu ne ko guddig Laylatul Qadr ga su ma doon ñëw def 30 minutes sax danaa ñëw ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaar waaye li jëmmi ñaari wala yi mu am di sëñ Mamour sëriñ Saliou bu sëñ Mamour nee na dañu lay sant boo xam ne ci xorom la ko tudd jëlee kàddu gàtt gi ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy xalifa kër ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaar yëpp waaye nee na moom li ngeen seq yàgg moom yow xam nga moom xam yàgg na loolu te lépp rafet nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Ndoumbé yàlla nga am fay Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci barke guddi gii xolam sedd na guy ndax man de lii tuur yi rongo ñam bariwul de du ma koy gis ah xanaa ñu tudd Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaar ñaare moom foo bëggee gis ay rongo ñam mu daan ci dënn dañoo tudd maamam di Cheikh Ahmadou Ndoumbé la woykat bi wax naan la mu saf ko ma ca xam li yaa ko wax léegi moom léppam Cheikh Ahmadou Ndoumbé moom sëñ Mamour boo tudd Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñu bari nag dañoo xamul ndax suñu gisee mu jël addiya di la ko jox di baatale fii di ko def jëmmi Cheikh Ahmadou Ndoumbé maamam jooju moo tax mu di ko def waaye lu dul loolu kenn mënut a fexe ba mu jël alalam ji di ko baatale fenn Sëriñ Tuubaa rek lay jëfal Sëriñ Tuubaa moom mu jëfal nag moo ko delloo moo tax mu koy defaat ci bisum Sëriñ Tuubaa nee na ñu ngi lay gërëm di fedd li kóllëre di la ñaanal ci barke maamam ak mooy juróomu tëdd ba Cheikh Abdoulaye yàlla yàlla taxawal sa guddal say fan te wéral say fit yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke guddi gi gërëm na la gërëm koo xam ne ci xolam la ko tibbee te mi nga yëg ni sa digganteeg moom dara doxu ci dul Sëriñ Tuubaa jërëjëf sax kon nag dañuy jox Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya Sayyidi Ya Rasulullah